asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo li ci gën a fës nag doon ay taw yoo xam ni yu bees yu ñuy xaarandi ci gox yu bëri ci réew mi tey ci guddi gi taw yooyu nag dana tàmbalee ca boor yu bëj gànnaar ak penku waliyaan jëm ci gox yu bëri ci réew mi bu ñu demee ba ëllëg nag mbokk yi ci alxames bi tekkaara lañ fi gën a nemmeeku jant bi nag moo fi gën a fës bu ñu jàllee ci suñu animation satellite dañuy gis que ni dina am niir yoo xam ne dana ànd ak taw yuy jógee booru Guinée waliyaan jëm ci boor yu bëj Saalum réew mi waaye tamit ay niir yoo xam ne dana jógee boori Mauritanie dugg nag ca boor yi bëj gànnaar ak penku réew mi bu ñu xoolee sax suñu prévision guddik tey gi lay jëm nag ba léegi ci suba ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda maanaam ca boori Casamance waaye tamit ca Kédougou Tambacounda muy Sénégal oriental bu ñu demee ba ci diggu réew mi muy maanaam boori Sine Saloum ak Bawol foofee ñi ngi fay xaarandi ay taw yu néew lay doon ci diggante Mbour Fatick Kaolack Kaffrine ak jëm ba boori Bakel li jëm ci boori bëj gànnaar jëm boori sow maanaam Ndakaaru ak li ko wër jëm ba boori bëj gànnaar foofee nag ñi ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay jàpp diggu doomu mbokk yi température yi dana dalee ci 20 degré ak benn jëm 20 degré ak ñaar ci bëj Saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit Kédougou li des ci dëkk bi température yi dana dalee ci 20 degré ak ñett mbokk yi jëm ba 20 degré ak juróom benn ci diggante Sine Saloum ak Bawol jëm ba boori Linguère température yi gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca boori bëj gànnaar réew mi jàpp Ndakaaru te toll ci 20 degré ak juróom ñaar jëm ba 20 degré ak juróom ñett ëllëg ci alxames bi niñ ko waxee ci tàmbali gi tekkaaral la ñu gën a nemmeeku ci réew mi niir yi dana xaw a bëri ci boori bëj gànnaar waaye tamit tàngaay bi dana fiy desandi bu ñu xoolee température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Podor fanweer ak juróom ñett mbokk yi fanweer ak juróom ñaar ca boori Louga jàpp boori Matam ci diggu dëkk bi température yi dana dalee ci fanweer ak benn jëm ba fanweer ak ñett bu ñu xoolee diggu dëkk boobu dinañ xaarandi ay taw niir yu bëri ci diggante diggu bëccëg gi jëm ba guddi ca boori Diourbel ca boori Fatick mbokk yi Mbour Kaolack Kaffrine jëm ba boori Tambacounda bëj Saalum bi nag foofee la taw yi di gën a amee solo boori Ziguinchor Sédhiou Kolda ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ba ci boori Kédougou foofee température yi dana xaw a dal température bi gën a néew sax ñu ngi koy séntu ca boori Kédougou tamit toll ci 20 degré juróom ñett mbokk yi loolee nag li ko waral mooy niir yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy séntu ca boori Kédougou bu ñëwee ba Ndakaaru température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñaar fanweeri degré ak ñett ca boori Thiès ak boori Mbour muy foo xam ne nag asamaan si dana bëri niir waaye séntu ñu fa ay taw rawatina ca Ndakaaru ak Thiès mbokk yi ci tënk rek ay taw la yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina bëj Saalum jàpp penku waaye tamit ci diggu réew mi jëm ba boori Ndakaaru guddi tey ci guddi jàpp ëllëg ci suba bu nemee nag ba ci diggu bëccëg gi ëllëg ci alxames bi daanaka taw bi dana dal bu baax ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi waaye dana wéye ni nag ca boori bëj Saalum mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf